ورحم الله القائل إني رأيت أنه لا يكتب إنسان كتابا في يومه إلا قال في غده لو غير هذا لكان أحسن، ولو زيد كذا لكان يستحسن، ولو قدم هذا لكان أفضل، ولو ترك هذا لكان أجمل. وهذا من أعظم العبر، وهو دليل على استيلاء النقص على جملة البشر. أما بعد، mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu képp kuy déglu audio bi di ci jiital suñu xalifa suñu sëriñ Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sall, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla dëgëral, yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na ko yàlla dolli wér ba sumb bi mu sumb ci liggéeyu waajuram yàlla jàppale ko ba mu yegg te mu tal ko, fekke ko te tal. di nuyu tamit bépp njabootu suñu Abbas, moo xam ci deret wala ci ruu, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ak bépp kilifa boo xam si yaa ngi déglu audio bi, wala bépp jullit ak foo mën a nekk. mbokk yi, li waral audio bi du dara lu dul ay leeral yoo xam ni si dees koo war a def ci ab xew-xew boo xam ni si dafa xew-xew boobu tamit ñun ñëpp a ko xam te mooy ay audio yoo xam ne si nii sëriñ Lamine Sall suñu sëriñ suñu maam da caa jógoon am leeral yum doon leeral ci xasida sëñ Abbas yi, ay coppite yoo xam ne si sëriñ Abbas da kaa soppi woon, mu bëggoon nag ñu def ko ci diiwaan bi, changé ko. te tamit dees na ñëw ci côté boobu ci ay leeral. lu tax ñu ci yëkkati suñu kàddu li tax ñu ci yëkkati suñu kàddu mooy lu jëm ci mbirum Cheikh Tidiane Gaye rahimahullahu taala daf ñoo intéressé, ndax lu jëm ci wàllum xam-xam ci ay mbindam yàlla dafa def ni ñun lañ ko dénk ci côté boobu ñu koy saytu, alhamdulillahi rabbil alamin. audio yi bi ma ko jotee te jëggaaniwuma ko fenn, sama mag sama xarit sëñ Mansour Gaye moom moo ma ko jàppandal ca Ngiij, àjjumay Ngiij lañ ko yëg. bi ñu yegg mu yónnee ma ko, bi ma yeggsee fii tamit ma déglu ko. bi ma ko dégloo tamit li ma ci njëkk a def mooy dama dem waaxu dem ba ca sëriñ bi sëñ Lamine ca këram, ñu gisante man ak moom, ma ni ko daa amoon ay laaj yu ma doon laaj ci audio yi ma dégg. moom tamit mu leeral ma ci, yàlla na ko yàlla fay. li ma ci njëkk a wax mooy audio yi nekkul audio yoo xam ne si ci jamono ji la, dëgg la ci jamono ji lañ ko yónneewaat, waaye mat na juróomi at. daa am ñoo xam ne si ñoom la doon jàngal, dem ba yegg foofu nag doon leen leeral coppite yooyu nga xam ne si moom moo am. léegi mu gisaat ko ci téléphone am, yónnee ko sëñ Mansour Gaye, après dugal ko tamit ci groupe wolofal bi. ma wax ko ni ko laaj bi ma ci doon laaj mooy, bu fekkee nit ñi dañoo yore nusxa boo xam ne si ay nusxa maxtuuta la, mooy ay manuscule yoo xam ne si dees koo bind ak loxo ci jamono ji sëñ Abbas ji dund, te bokk na ci mbindu loxo yi sëñ Abbas, te incha allah loolu lépp danañ ci wane ay firnde. ñu tënku ci nusxa yooyu yépp te mu bari lool, ba génnee benn nusxa jàpp ni ñoom booboo gën a wér. léegi keneen koo xam ne si day dindi loolu, il faut mu am copie yoo xam ne si moo gën a wér, wala alal aqal mu indi ñu benn nusxa wax ñu dalilam. mu ne ma xam naa bu baax li nga wax, daal di jug dugg ci biir génnee ma nusxa bi. ma indilee nusxa bi, ma xamal ko ni ko nusxa boobu mu yore ñun yàlla def na ni ñun ñoo ngi ko yore, alhamdulillahi rabbil alamin. mooy nusxa boo xam ne si nii Sëriñ Samba Diagne yàlla na ko yàlla dëgëral, moom moo ko bind. loolu tamit day am beneen firnde bu nekk ci côté boobu, ndegam moom moo bind copie boobu ba pare di bindaat xasida yi, moom mooy tënku na ci wala xam na la ca nekk. waaw, wala bu fekkee loolu rek lañ mën a jàpp, ndax wala bu demoon ba moom yoratu ko te seen Cheikh Tidiane Gaye yor ko, mooy wan ni mel na ne yoroon na ko, ndax ñoom ñoo bokkoon liggéey bi biñ ciy liggéey, te loolu dinaa ci ñëw. sëriñ bi tamit ma xamal ko ni ko yenn yi nga xam ne si nii dégg naa ko ci audio yi, téere bi ci boppam boo ñëwee ci nusxa bii nga tënku, nusxa bi ci boppam maanaam loolu lay bind.
mu xamal ma ni nag moom da doon liiral Sëriñ Abbas moo ko jox kii yooyu noonu, maanaam moo ko ci moom moo ko saxalal mbir yooyu noonu, wax ko pour na ko soppi, ndax soppi woon na ko. ma nangul ko lool nag, ndax kenn ku nekk tamit doo ko xeebal mbiram, te liñ ko wax noonu nag kuñ ko waxoon tamit bu boobaa ci loolu nga mën a tënku. léegi ma leeral ko ni ko nag man bu ma sañoon ci suñu xam-xam bu gàtt, léegi loolu nga xam si yow Sëñ Abbas moom la kii woon, il faut loolu nga génnee yow copie boo xam ne si loolu la ci doy da nga ko ciy def, te ñu bàyyi copie bee mu continuer, ndax copie bee tamit ñu ngi ko teg ci ay xam-xam yu leer ak ci copie yu leer yoo xam ne si ci taxqiq ilmi la tege. loolu dinaa ci ñëw ci kanam. après ñu tàqalikoo ci côté boobu noonu, jazahullahu xayran. ñu ñëw ci xasida yi. Sëriñ Abbas Sall rahmatullahi alayhi moom moo ko dénk sëñ Cheikh Tidiane Gaye ak sëñ Samba Diagne. ay firnde nag am na ci loolu bàyyiwuñu ba ñu génn àdduna ñoom ñu ko ba sëñ Cheikh génn àdduna ñu koy, waaye moom moo ko saxalal boppam, moom moo ni sëñ Abbas man la dénk xasida yi, ci vidéo bu ñëpp di seetaan. beneen bi tamit mooy sëñ Maam Ahmad rahmatullahi alayhi moom tamit bi ñuy tëral Pape Djibi di ko jullee pour denc ji ko, moom tamit waxaan na lu demee ni ko noonu, ni sëñ Abbas moom moo ni ko lépp loo leen xamul sama xasida yi bu ma fi jógee na ngeen ko laaj Cheikh Tidiane Gaye, te tuddaatul tamit beneen tur foofu noonu ci li ñu xam. kon mënuñu ko bañ a bàyyi xel ci côté boobu. dañuy tudd ci seede yi tamit suñu sëriñ sëñ Abdou Aziz Sall ci benn xew-xew bu amoon foofu ci Dakar ci Jëppal. wax na ni ma benn kilifa bu fa ñëwoon wax sëñ Abbas ci ni ko diiwaan bi génnee Algérie daa am yu ci xaw a nekk daal. sëñ Abbas jaaxale ci lool, far sëñ Cheikh Tidiane Gaye nag fanaan si Dakar. sëñ Abbas woolu ko pour mu ñëw layal loolu kilifa gi ci boppam sax moo koy nettali boppam, waaw, pour wane ni foofu ni moom mooy ki nga xam ne si mooy saytu lu jëm ci mbindum sëñ Abbas Sall. beneen bi tamit ñiy liir xayaatuhu wa amaluhu da ngay gis ni am na ci téere sëñ Abbas yoo xam ne si tamit kenn teewu ko bët. loolu tamit mi ngi ci bibliothèque Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi. kon nag loolu li muy tegtali ni mooy nit dafa war a bàyyi xel bu baax a baax, lépp lu muy yëkkati rek war na cee bàyyi xel. beneen bi tamit ci biir bibliothèque Cheikh Tidiane Gaye ngay fekk lu tolloog diiwaan bu mat sëkk boo xam ne si nii dañ koo tagg sëñ Abbas Sall. ñeneen ay waykat yeneen yoo xam si dañuy way sëñ Abbas ba boo ko dajale woon mën nga cee def diiwaan bu mat sëkk laa wax. lii yaakaaruma ni am na feneen fu muy daje, wala keneen ku ko yore tamit ku am problème la ci benn côté. xam nga lu tax? ndax bu dee sëñ Abbas dala dénk turaas bu mel noonu, ba mu fi jógee ba léegi nii benn waraqa sax mosoo koo génne, te tamit am na ci loo xam si kenn du ci yegg ci kàddu wala feeg laaju ko kon duñ ko def kon boobu. waaye fii ñu ci bari xamante nañ. kon nag li gën mooy lépp ñu bàyyi ko noonu mu continuer di nekk sutura. sëñ Cheikh Tidiane Gaye kenn ku nekk ñu bàyyi ko cëram tamit. loolu cëram la ba keroog mu fi génn àdduna. li ci des tamit léegi ñëpp a ko bokk, amul kenn ku ko moom, te kenn jéemu ko moom tamit. beneen bi tamit mooy xew-xew boo xam ne si li may wax nii sëñ Lamine dana ci xam dara lu wóor sax nag. mooy benn kilifa goo xam ne si mi ngi fii ci Louga, yàlla na ko yàlla yërëm. xew-xew bi ci Louga la xewe woon. mu daal di gis taaya bi ci benn doomu mara. bi mu ko gisee ci moom daa di wax ni bayt bi nekk ci yaaman lahu sabaxat man fi samawati wa man fi l ardi min anwaa'il bariyaati, mu ni bayt bi dafa damm. loolu la wax. bi mu ko waxee kooku dem wax ko sëñ Abbas, mais fexe nañ ba kilifa ga ñëw ci kër gi ci sëñ Abbas, ñu woowee sëñ Cheikh Tidiane Gaye mu ñëw toog.
may wax ba tey ci ndigal li seetlul moom lañu woo ñu toog li may wax nii sëñ Lamine xam na ci lu wóor a wóor mënees na koo laaj ci archive yi sama waajur nee na sëñ Cheikh Tidiane Gaye bi mu ñëwee ñu laaj ko lan la affaire bi demee mu commencé wax expliquer ni bu fekkee dangaa wax waman fil ardi bu boobaa wazn bi day damm moom mu ni mu wax fa qaala bil xarf la wax bil xarf moom Cheikh Tidiane ni ko waa ji waxee noonu la ko waxee moom mu ni ko waaye boo waxee nag waman fil ardi nee na mu ni ko waaw waaye boo nee waman fil ardi danga fay fekk ñetti sukun yaa gi nga xam ne si moom moo topp ci faa gi ci fii gi ak alif gi ak laam gi nga xam ne si ñoo nekk ci ard sëñ Cheikh Tidiane Gaye nee na mu tontu ko ni ko ci arud nag li ñuy considérer li ñuy jàpp mooy li nga xam ne si nit ki da koy wax ci làmmiñ waaye li ñuy bind ñoom duñ ko jàpp loolu la ko wax moom sëñ Cheikh Tidiane waa ji delluwaat ca commencement boo waxee waman fil ardi ñu wax ko ni ko ah sëñ bi waxul waman fil ardi waaye waman fil ardi la wax ci diggante bi waa ji daal di noppi lu yàgg xamatul lu muy wax noppi bu yàgg après ci la tàggatoo doog a dem sëñ Cheikh Tidiane taaliq ni moo xam dafa dem muqtani'an am ghayru muqtani' waaye en tout cas ñun li ñu waroon def nañ ko lii njàngat lu am solo moo am ci xissa bii nii ci nettali bii nii mooy sëñ Abbas mi ngi fi nekk mi ngi toog ndax ña nga ca jotaay ba mi ngi toog noppi sëñ Cheikh Tidiane Gaye ci boppam moom mooy tontu te ñun ci tasawuf xel nanguwul mukk sa kilifa goo xam ne si ni moom moo lay tarbiyee ci wàllum yàlla ñu ñëw foofu di wax nga ci participer ak di ci dugal say kàddu déedéet il faut ndigal day ñëw ba pare waxal ngay doog a mën a wax waxam jooju nag am na lu muy tekk ci côté boobu ndigal loolu nag li koy gën a dëggalaat tamit mënees na koo wax ci côté yu baree bari mooy wax na fii moom sëñ Cheikh Tidiane Gaye te loolu ñëpp tamit ñu ngi koy déglu képp ku bëgg ñu ànd ceeb àll boo xam si kenn nekku fa bul yóbbaale yóbbal te duma yóbbaale yóbbal man tamit buñ yeggee ba ci àll ba maa lay jox li ngay lekk lu neex te lépp ci xasida yi laa koy génne loolu nag jàpp ma ni ba léegi nii am na ku ko sañaat wax yaakaaruma ci côté boobu kon loolu day tegtale ni ndigal lu wér lañ ko jox ci côté boobu ak yeneen yoo xam si kenn mënu koo wax beneen bi keneen ki tamit mooy sëñ Samba Diagne yàlla na ko yàlla dëgëral te yàlla bari ñu mel ne moom ndax ku mel ne Pape Samba Diagne dëgg-dëgg yàlla buñ ko catu ci làmmiñ ci benn côté jamono li muy indi ku mel ne moom yombul waaw loolu moom képp kuy déglu dana xam li may wax ndax nitu yàlla xaqan la moom sëñ Samba boroom xam-xam dëgg la te ku mel ne moom yombul xaqan ku mel ne moom yombul moo tax mu jox Pape Samba Diagne ndigal loolu xamal ni ko sëñ Samba yow Cheikh Tidiane lépp loo leen ci soppi rek jàpp leen ni man maa ko soppi loolu sëñ Abbas jàpp naa ni ñaar ñooñu la ko fi wax ci biir kii bi ndax tamit wax ji mën na xaw a bari waaye niveau yi fii nag ñu ci bari xamante nañ kon boobu du ma ne xamante nañ waaye ñu ci bari daal xamante nañ ci côté boobu kon ndigal loolu lañu am ñoom ñaar ba dem bind xasida yi duma toppaat ci Pape Samba fi mu jaar ba bind ko bim ñëwee tamit ñu bokk ceeg topp gi koo xam ni si nii amul moroom ci lugatul arabiya te mooy sëñ Jibril Gaye te li ñuy wax nii nag du wax joo xam ni si dañ koy wax waaye dañ ci am ay firnde yu leer a leer te incha allah du yàgg dara moom ay liggéeyam incha allah dana génn ba ñëpp gis ko moom sëñ Oustaz Jibril Gaye sëñ Cheikh Tidiane nag amul lu muy prouvéti moom yàlla defal na ko lépp lu muy ñëpp a ko d'accordal ci côté boobu même ñi nga xam ni si nii demee wu ñoo moom noonu sax d'accord nañ ni lugatul arabiya da koo jekku kon alhamdulillahi rabbil alamin ñooñu nag bu ñu génnee benn copie te li may wax nii mi ngi ci boo jàngee xam-xam bu ñuy wax xam-xamu taxqiq te étudiants yi may dégg ci waa kër gi yépp ñoo ngi dégg li may waaj a wax nii boroom xam-xam yi may déglu ñépp ñi ngi fi ñoom Seydina Ousmane Diaw
kenn yabu leen bay fent ci seen domaine loo xam ne si ni demewut noonu. sëñ Ousmane suñu sëriñ ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar sama ustaaz. ilmu taxqiq day wax ni bu fekkee daa am ay copie yoo xam ne si maanaam nit ki buy génnee buy saytu benn liggéey boo xam ne si liggéeyu xam-xam dafa war a génnee te ki koy génnee nekkatu fi, ki ko bind nekkatu fi, bu boobaa il faut mu tënku ci copie bi nga xam ne si ni boroom taalif bi moom la bind ci loxo boppam. loolu ngay njëkk wër. te alhamdulilahi rabbil alamin maktabatu Cheikh Tidiane Gaye li fa nekk ci ay mbindum Cheikh sëñ Abbas ci ay xasida kenn xam nu mu toon. te ay firnde dana ci am ndax dañ koy photo dugal ko, pa mun bañ a nekk wax kase, ndax wax kase moom ñépp a ko mën. beneen bi tamit mooy am na ci budul boo amul mbindum ki ko taalif nga am nusxa boo xam ni si wax nañ ko ci dégtal nañ ko ki ko bind mu déglu ñuy jàng xasida yi ca kayfa tarju ba ca fin ba, mu daal di bind moom ki nga xam ne si nii moom moo taalif téere bi. ñoom charte bi lañ ci teg, li may wax nii téere taxqiq yi indi nañ ko. moom mu allif bi ci boppam mu bind ci copie bi nga xam ne si dañ ko doon dégtal ni waa jii kat dégtal na ma xasida yépp ba dégg nañ ko, kon nusxa bi wér na minal bidaa ila nihaaya. moom moo koy bind ci loxoom, duñ may waa ji pour mu bind ko, ndax bu boobaa problème day commencer am ci côté boobu. xaw ma ndax ñi ngi analyser li may wax, mooy buñ ci duggee kenn ku nekk mën naa jël indi nusxa rek bind ci ab bindam ni noonu la demee, te du bu boobaa problème day am. bu loolu weesoo il faut nusxa bi nga xam ne si nii dañ koo bind ci muallif bi muy dund, nusax yooyu noonu kenn mënu koo bàyyi noonu. te nusax yooyu tamit mi ngi am ci biir kër Cheikh Tidiane Gaye ci maktabaam. beneen bi tamit mooy bu loolu weesoo nusxa yiñ bind gannaaw bi mu génnee àdduna, te loolu tamit ba léegi mi ngi fi am. kon ci lii la nit mën a sukkandiku ba génnee copie boo xam ne si nii copie bu ñu taxqiq nassan saxiixan ci nii nit ki nii la ko mën a amee. keneen koo xam ne si nag comme tey jii nii cas bi nga xam ne si sëñ Lamine wax na ko, bu boobaa ak luñ ko respecté ci manhaju taxqiq, bu boobaa moom mi nga xam ne si moom lañ wax loolu moom moo mën a jàpp loolu, maanaam duñ ko weddi, waaye ci manhaju taxqiq mën ñoo sànn nusuus yépp après tënku ci benn wax, wala alal aqal ñaari wax mën nañoo wax loolu noonu. te bu fekkee loolu day am ñaar ñooñu ñoo mën a génnee loolu, waaye ñi nga xam ne si dañ leen a dénk xasida ñuy gisanteeg sëñ Abbas ba keroog sëñ Abbas bi muy génn àdduna ca ngoon nga sëñ Cheikh Tidiane Gaye nee na gis na ko ci histoire boobu mu nettali ci waa al yawaqit wal jawahir, te waxu ko ci soppite yooyu dara. léegi nan lay saxalee loolu ci copie? loolu problème lay doon. moo tax copie bii génn nii dañ ko war a bàyyi, ndax sëñ Lamine copie bi mu sukkandiku moom ci boppam, mais sëñ Samba Diagne moom moo ko bind. keneen ku amaat beneen copie na génnee ñu xool. léegi loolu li muy tekki mooy ñoom xam nañ la nekk ci copie ba, buñ ko saxalul mooy la sëñ Samba wax ni am na ci loo xam ne si ci xasida yi moom ak oustaz Cheikh Tidiane Gaye ak oustaz Jibril Gaye ak sëñ Abbas ñoo koy xam ba yowmal qiyaamati, amul keneen kuñ koy waxaat. ñun dañ leen a war a yalwaan sax ñoom pour ñu xamal ñu yenn mbir yi, dañ leen a war a yalwaan ci côté boobu. ñun ñëpp waa kër gi yëpp dem ci sëñ Samba Diagne, ndax yàlla na ko yàlla may gudd fan, waaye bu yàlla tere bu fi jógee boo moytu problème day am buñ ko teelu toppatoowul ci jamono ji. kon loolu des cee war a bàyyi xel ci côté boobu noonu. beneen bi tamit mooy nit ki am lu mu am maqaama na jàng ba yëy kayit yi. way juram taalif ab téere comme Oustaz Cheikh Tidiane Gaye taalif ab téere, ñu ne Ibnu Abbas Gaye kat léegi bu ko neexee na corriger la Cheikh Tidiane Gaye kii woon ndax dafa jàpp. ñun arabisants yi ñun xamante nañ bu baax a baax ci côté niveau. ñu ci bëri suñu niveau ñun dafa daif lool, dafa xaw a suufee lool sax nag ci côté boobu. léegi yow sa niveau fan la toll ba nga mën a corriger nit ki, wala nga mën a soppi say wayu baay wala say nasru baay, sa wesaru baay. loolu nekkul loo xam ne si ni du ku jug ku nekk ñu may la ko.
ba pare li naftarit même loolu bu amoon waa ji na jàng ba yey këyit yi niveau bi na toll fu nekk ci manhaju taxqiq moom kenn du indi mbind moo xam ne si dañuy wax waa ji sa bàyyi lim bind bu la neexee soppi ko la abadan doo ko fi gis fenn ci téere yi ñoom kay dañuy wax ni même bu fekkee sa muallif bi kii taalif téere bi dafa juum noonu lañ koy bàyyee ndax yow mën ngaa jàpp ni dafa juum alors que yow yaa juum loolu dañ koo bàyyi xel beneen bi tamit ñoom dañoo bëgg waa ji ñu xam ni nekkul ku mat ndax fii nag dëgg-dëgg nag sëñ Cheikh Tidiane mi may wax nii nii ak Pape Samba Diagne ak orma bi yëpp dëgg-dëgg nag ñoom ay nit lañ de waaw te kenn du ci maasum tamit te mënuñu koo jàpp ci ñoom abadan waaw li ma fi wax nii yëpp ay isnad yu demee ni ki noonu tekkiwul ni ñoom duñ juum de effectivement dañuy juum yàlla moom moo mat moom kese moom suñu borom moom moo am benn téere boo xam ne si nii dafa mat te mooy alquran budul alquran téere boo fi indiwaat problème da ciy am ba ilaa yawmil qiyaamati nag loolu du dañ ak waa ji lu mu jekku arab lu mu aay lu mu bëri daraja lu mu bëri maqaama force day jum loolu yàlla ci boppam moo ko jublu moo tax ñu jiital kàddu gi nga xam ne si al imaad al asfahani rahimahullah moom la wax di wax ni gis na ni nit ki du bind benn téere ci tey lu dul ca suba sa danañ wax ni bu soppi woon lii de dana gën a rafet dégg nga bu yokkoon nàngam de danañ ko gën a rafetlu bu jiitaloon sàngam de dana gën bu bàyyi woon sàngam kat dana gën a taaru mu ni loolu min a'zamil ibar waaraate yi gën a rëy ci àdduna lu nee na loolu bokk na ci te tamit nit ki da cee war a bàyyi xel loolu waaraate mënu ko weesu te li muy tegtale nee na wa huwa dalilun ala istilaa'i naqs ala jumlatil bashar li muy tekki mooy nit ñépp mboole seen ñoom ñépp a manqué te loolu yàlla moo ko jublu ci côté boobu matam googu moom fas yéenewu koo partagé kenn moom yàlla subhanahu wa taala kon li ñu wax ni kum neex kii sa wàllum wayjur maanaam sa bindu wayjur nu la neexee te kenn nekku fa loolu moom dëgg-dëgg du waxi xam-xam du waxi boroom xam-xam sinon fawda day am waaw rawatina nag boo njabawtee tuuti kenn ku nekk jàpp fenn ni moom moo xam te moom moo ko war a soppi bu boobaa jafe-jafe day am de la ma sëñ Lamine mosoon a wax ni ma sëñ Abbas day wax ni al fawda moom mooy tubéy ju ñoor gi dagg maanaam mooy loo xam si daanaka du dara rek ñu baal ma ci kàddu gi waaw du dara maanaam da ngay dem ba mujj gi kenn du xamati waa ji lu muy bind ndax ay corrigé yu bari ndax kenn ku nekk sa xalaat nga ciy joxe te nit ñi pour ñu dëppoo ci benn xalaat daanaka bariwul lu muy am ci côté boobu noonu kon loolu des cee war a bàyyi xel moo tax sëriñ bi biñ ci waxtaanee sëñ Lamine ma laaj ko ni ko yenn yi nga xam ne si nii danga koo wax te nekkul ci diiwaan bi mu wax ma loolu tey ma jox ko ci woon ab exemple bi ma ko jox dama ni ko wasal hunaalika hayyan ci xifil mataaya ma ni ko nusxa boo dem nga xool ko ci nusax yi ñu am ñun te kenn ku nekk na nga xool nusxa ba nga xam ne si sa wayjur moom la doon jàngi boo demee wasal hunaalika hayyan nga cay fekk waaw léegi ñun mënuñoo sànni nusax yiñ fi am yépp ndax léegi benn wax boo xam ne si nii dafa jib waxuñu ni wax bi kiiwul la abadan kenn mënu cee sikk sàkka ndax ki ko wax tamit dañ koo respecté lool li mu wax noonu lañ koy jàppee waaye nag ñun mënuñoo sànni suñ nusxa ndax lool te keneen ku doon boroom xam-xam buñ fi indi woon muy taxqiq téere Sëñ Abbas ñun ñëpp ñu noppi ay nusax lay njëkk a laaj bu paree tamit wasal hunaalika hayyan noonu la koy bàyyee noonu ndax amul preuve boo xam ne si dafa bokkul ak loolu kon nusxa boobu rawatina bu Pape Lamine Wade boo fa yeggee moom sax alif ga kii laam ga dafa dañ waaye wasal hunaalika rek la bëggoon a wax ndax pour wasnu bi mën a dem kon ak yeneen nusxa te loolu danañ ko foto ñu dugal ko beneen bi ci sëñ bi yim ci doon génnee man ci yi ma gis te tamit génnee yooyu yëpp ñun yu ci bëri ump ñu woon avant te li may wax nii ci xasaayid yi sama sëriñ Mouhamadul Haadi mën na ko confirmer yu ay changement yu bari waxtaanoon nañ ci te jamono jooju yaakaar naa ay côté 2000
2013 côté boobu 14 lañ ci doon waxtaan. bokk na ci ta'awwabani lahfun wa hammun tamarrada. ta'awwabani lahfun nekkul woon ci cosaanu qasida bi, tadaafa bi moo ci nekkoon. loolu nañ ko laaj sama sëriñ dana ci tontu. beneen bi ci sëñ Lamin yi nga xam ni si génnoon na ko bokk na ci karra anhul aqtaabu wal budalaaw ci kayfa tarju. te karra anhul aqtaabu wal budalaaw nusxa yi ñu am yépp karra moo ci nekk. amul benn nusxa boo xam ne si baatu kalla moo ci nekk, kalla comme sëñ bi nim ñu ko kiiwee. loolu teewul ba léegi ñu ngi d'accord ak sëñ bi ni sëñ Abbas moo ko wax. waaye ñun tamit mënuñoo sànni suñ nusxa yaani ci côté maanaam mënuñoo sànni suñ nusxa te ñi nga xam ni si ñoo doon liggéey ci côté boobu ñu jox leen ndigalu loo leen bëgg loo leen ci gis na ngeen ko soppi. ñooñu tamit ñun saxaluñ ñu ko ci ay baat ci ay kàddu, soxaluñ ñu ko tamit ci nusxa. même sëñ Lamin copie bi muy i'timaad bi muy sukkandiku bu Pape Samba Diame karra moo ci nekk. waaw te loolu nusxa bi ñoo ko yore, loolu waxoon nañ ko. boobu bokk na ci. beneen bi tamit bokk na ci yim leen kii woon moom mooy almamaatu ñu bind ci ca kayit ba def ni taa maftuuxa lañ ko bindee ñoom ñu ngi ko bindee taa maftuuxa. sëñ bi xamal ni ñu daal moom taa marbuuta lañ koy bindee almamaatu. loolu tamit bokkoon na ci mulaaxadaat yi. te yooyu dañ ciy jël ñett yooyu rek, ndax am na yeneen yoo xam si tamit buñ ci dugg day gën a kawe. kon liñ ci bëgg a wax rek mooy maanaam ñoom comme que lii nii sëñ Abbas waxu leen ko te maa bañ a dugg ci yenn détails yi, comme que sëñ Abbas waxu leen ko, ñoom nag loolu mënu leen a engagé ci côté boobu. dañuy def rek li nga xam ne si moom lañ gis te moom lañ leen sant, te loolu la leen manhajul ilmi jox. léegi nag am na benn laaj boo xam ne si laajuma ko ngir sama sëriñ sëñ Lamin la abadan, dama koy laaj pour keneen koo xam ne si nii dafay wax ni xasida yi noonu lañ ko dénkee wala xam-xam boobu la ciy am. bu boobaa am na laaj yuñ koy laaj. muallif bu bind bu nekk di am soppite yu muy def comme niñ ko junjee sànq ci suba, mooy kiñ dénk xasida yi wala ki wax ni xam na ci xam-xam boobu war naa xam lan moo nekkoon ci xasida bi ak lan lañ ko soppee, lan mooy cosaan la ak lañ ko soppee. loolu xel nangu na ko nit ki xam ko. am na laaj yoo xam ne si yenn yi dama koy wax, mais yeneen yi ki woote loolu pour mu mën ñoo yey dëgg damay bàyyi ba njabootu sëñ Abbas gi yépp damay sàkku ñu daje ci benn place, wala kilifa ya wooñu ñu daje ci benn place, wala ci télévision sax bañuñu loolu. bu ko defee ñu laaj ko laaj yooyu. li ñu gis ci archive Cheikh Tidiane Gaye yi bu fekkoon dañ koy wax boo moytuwul benn bis dinañu dóor yat fii nii, te duñ ko wax ba ilal abad nag yenn yi, ndax noonu lay continuer di nekk sutura comme ni mu ko bàyyee woon mu nekk sutura incha allah bu soobee yàlla, wala feek ñu ngi dund ñun di am suñu bakkan bii di ci am ay accès. kon laaj yiñ ciy laaj ci taxyiraat yooyu nga xam si dama wax ne nañ ko laaj sama sëriñ Muhammadul Haadi. bu ñu ñëwee ci kayfa tarju maqaamakal awliya, te diggante boobu noonu ci page yu njëkk yi ci nusxa sëñ Lamin yooyu dafa dañ. gis naa ko te waxtaan nañ ci loolu tamit. xassahu rabbuhu qadiman maqaaman xaatiman yantahi ilayhi al alaaw. boo fa yeggee da ngay gis ni faata fadlan ci nusxa bi nga xam ne si dafa génn ak nusxa bi sëñ Lamin ci boppam yore ak nusxa yu bari, boo ñëwee faata fadlan nga ciy fekk. bu dee ci nusxa boo xam ne si Pambay Caam ci boppam moo ko bind ci loxoom, moom laysa fil kawni man yudaanihi qadran wa uluwan maqaamuhu l anqaaw, looloo ciy nekk. loolu ba ci nusxa sëñ Cheikh Tidiane Gaye bi génn looloo ciy nekk. am na ci yeneen yoo xam ne si mi ngi ci kayfa tarju, waaye maa koy bàyyi noonu pour laaj yooyu nga xam ne si dama ko bëgg a laaj. bu ko defee ki nga xam ne si day woote ak xam ci côté boobu, moom yaakaar naa danañu mën a tontu ci côté boobu, ñu xam moom mooy kii. tey yii nag benn exemple la ci côté boobu, waaye am na ci yoo xam si nag yi may ñëwaat nii yëpp mbindum sëñ Abbas loxo la nag. yi moom yi ci des yëpp may wax
mbindum sëñ Abbas loxo la maa bàyyi ci des noonu rek. bu ñu ñëwee ci yaa saalikan li tariqil xatmi munxarita bushraaka nilta muna daarayni faxtabita bushraaka waafaaka jundul xayri ajmauhu lillahi fillahi kun billahi murtabita. da ngay gis ni ci mbindum sëñ Abbas ci loxo bushraaka waafaaka kullul xayri moo fa nekk, kullul xayri, waaye jundul xayri nekku fa. loolu ay leeral la yeneen tamit yuñ leer pour xam ni coppite yooyu yépp amul bu ci umpu Cheikh Tidiane Gaye. beneen bi tamit boo ñëwee ci ra'aaniya ba'du nnaasi anni mubaaligu bi madxiya littijaani mud ana baaligu. da ngay gis ni xasida bi tamit sëñ Abbas da koo bind ci ñaari copie yoo xam ni si bokkul. fi mu ko njëkk a bind fama nisbatul bahril muhiiti waqad hama moo ci nekkoon, waqad tama nekku fa woon, waqad hama moo fa nekk. ci même xasida bi am na ci taxyir boo xam ne si coppite goo xam ne si sëñ Abbas soppi na ko. duñ ko wax nag, dañ koy bàyyi noonu. bu ko defee ki ciy woote leneen ñu laaj ko ci digg kër gi yépp nag, ñépp du fekke. te tamit duma ci jël appel boo xam ne si appelu suuf la. appel buñ ci jël danañ ko enregistré wala duñ ci wax. moom daal daje ba day nekk foo xam si ñun ñëppay daje ñu laaj boobu noonu. bu ko defee ñu xaw ñoo noppal tuuti ci côté boobu noonu, ndax nit ñi tamit amatuñu jot. loolu benn la ci xasida yi. beneen bi tamit ci mbindum sëñ Abbas loxoom maa kuntu aktumuhu muz azmunin fashi. loolu nekkul woon loolu. maa kunta taktumuhu moo fa nekkoon. maa kunta taktumuhu sëriñ bi soppi ko ci loolu. nan la ñuy xamee ni sëriñ bi soppi na ko ci loolu? loolu mënuñu cee i'timaad mukk lu dul ci nusxa yi. moo tax képp ku woote ak xam ci côté boobu noonu, bu boobaa liñ fi soppi lépp boo moytuwul ku ko bëggoon a layal ci nusxa da nga am problème sax nag. même ci nusxa ku ko bëggoon a layal lépp am na ci loo xam ni si dañuy gëm ni sëñ Cheikh Tidiane Gaye mi nga xam ni si moo commencé bind xasida yi ca ba muy am 17 ans 1968 te bindal na ko boppam ba keroog muy génn àdduna. mooy am na ci loo xam si nii wax na ko ci noppi mara déglu ko daal di valider loolu. te loolu ay firnde am na ci côté boobu. loolu lañ mën a jàpp yenn saa yi sax pour génn ci. waaye gëm naa ni bu bàyyi woon noonu boo moytuwul, ndax moom mooy nit ki nga xam ni si moom moo ci liggéey ba tey jii may waxanteeg yow. bépp mbind muñ mës a am ci côté sëñ Abbas, moo xam ci wesar moo xam ci sha'r, lépp ci moom la génne. kon nag loolu dañ koy bàyyi xel. yeneen yi damay bàyyi noonu te tamit du jeex ci côté boobu. waaye daal ñun firnde gi ñu am ni seen Cheikh Tidiane Gaye moom lañ dénkoon xasida yi mooy gis nga archive yi daje ci maktabatu Cheikh Tidiane Gaye ci ay lettre sax yoo xam ne si nii yenn saa yi sëñ Abbas ak yenn njabootam yuñ koy bind ak yi muy bind yooyu ci maktabatu Cheikh Tidiane Gaye da nga fay dem am fa ba doyal ci côté boobu. am na ci archive yoo xam ne si wax naa ko ku ko génnee woon ñu dóor la yàpp. waaw duñ nekk sax maanaam noonu lañ koy bàyyee ba yowmal qiyaamati. ndax il faut tamit ñu mën a denc secret ci côté boobu noonu. ak lu mën a xew ci àdduna kenn du ko génne. waaw loolu des koy wax fekk ñu ngi mën a yore suñ bakkan yi. beneen bi tamit te li may wax nii dafa mel ne li ci ëpp solo jeex na ci côté ñi nga xam ni si ñoom ñooy déglu ci waa kër gi yépp tem concerné leen. ndax wax ji ñun ñépp a ko bokk, ñun ñu nekk ci biir kër gi. li ci des day nekk ay waxtaan yoo xam ni si wala ay leeral yoo xam ni si dama koy sàkku di ko wax ci ñi nga xam ni si nii ñoom ñoo nekk ay morom. balaa booba sax damay wax ni li ñu wax nii génnee ci Cheikh Tidiane Gaye ak wax tudduñu turu Cheikh Tidiane Gaye, loolu juumte mënu koo weesu. ndax yow téere bi ñuy wax nii ki ko génnee moom la. taxqiq bii ñuy wax nii moom la. ñaari tur nga fi fekk, Cheikh Tidiane Gaye nga ciy fekk ak sëñ Samba Diagne. ñaari tur yi ngay fekk ci ñu nga xam si bokkuñ, maanaam ñoo liggéey xasida bi. léegi keneen maanaam nan nga leen di bañ a mën a tuddee? ndax dañuy toog maanaam al ishaara takfii.
léegi loolu duñu xaar pour ñuy tudd turu kenn, te tamit ñun tamit duñu tudduñu turu kenn pour am lenn duñu yàq. kenn ku nekk respecteel nañ la li nga xam ne si nii moom nga gis, waaye nag ñun nañ ñu respecteel ñun ci côté boobu. man damay wax ñi nga xam ne si ñun ñoo moroomante bokk génération, te mën nañoo wax ni sax jàngandoo, ak ñeneen ñoo xam ne si nii ku lim juum. man daal damaa gisoon ni dañoo waroon a dëppoo ñun ñëpp fas yéene liggéey Sëñ Abbas liggéey boo xam ne si moom nit da ciy mën a teg loxo, te mu bañ a nekk ay waxi kese. ndax suñu kër ni muy doxee jamono ji mooy ay nit yoo xam ne si nii jamono ju nekk laa la wax nag, jamono ju nekk, te li may wax nit ñi ma ko gën a xam, ci ay dañuy xuloo ci ay audio. maanaam chaque jour danañ nekk ci YouTube bi wala danañ nekk ci ay groupe di xuloo chaque jour. lii la léegi ndax loolu moom mooy doxal xam-xam? Seydina Cheikh Tidiane Gaye ba mu fi jógee ba léegi 2011 ba tey yani wala shay ci loo xam si génn na ci côté boobu noonu, ci lu ñuy mën a liggéeyalee xam-xam, loo xam si nag ci xam-xam bu leer lay tege laa wax, moom amagu fi moom. léegi ñun suñu moroom yi jamono ji, suñu mbokk murid yi, ñoom Abu Madiana Shuaybu Thiaw, ñoom sëñ Bamba Daraame, da ngay gis ni ña nga ca liggéey bu metti boo xam ne si yani maradi taal, te ay xale lañ ñooñ. turaas murid yi yëpp génne nañ ko, wala yu ci ëpp kon bokk ay maxtuutaat, maanaam diwaan sëñ Ibrahima Diop al-Mash'ari, wasaaya Cheikh Ahmad Bamba, minanu baqil qadim, seen majmua bu mujj bi ñu génnee ci côté boobu noonu. téere bi mujjee génn ci li ma xam kon bokk mooy seen Fathul Kabiril Mutaal bi nga xam ne si ñu ngi ko def ci tarajim alami Sénégal. muy téere bu doy waar boo xam si képp ku ko liir te sa xol bi dara nekku ci, da nga xam ni ñii ay boroom xam-xam la, ñii gëstu xam-xam dëgg moo leen ñor, ci façon naqd ba ñuy def, ci façon yani lépp dañ koo def, kullu shay ilmi, lépp yëfu xam-xam. ñun loolu lañu war a nekk di kii. sëñ Ousmane Diaw yaa al muhaqqiqul kabir, nga xam si lim fi génnee ci téere kenn xamul nu mu toll, fu mu toll mi ngi nekk ci liggéeyu mag ñi, nga xam si ña nga ca suuf ñoom di liggéey seen liggéey bu am solo. ñooñu lañu war a roy ñun ci côté boobu noonu. suñ mbokku ñaseen yi bu yàggul dara Muhammad ibnu Cheikh Abdallah, waa benn Mauritanien la, génnee na benn téere bu doy waar boo xam ne si nii lépp loo xam ne si dafa aajowu Cheikh Ibrahima Niass ci wesal, moo xam ci ay leetaram yum yónnee nit par nit, wala yum yónnee mbooloo, wala ay muallafaatam, wala yoo xam ne si sax yegg na ci privé fenn, lépp dañ koo génnee mu toll ci fukki xaaj ñu koy jaayee 50,000. même waa ji moo génnee fii Riyaad tafsir ci tabaa bu bees bi fukki xaaj. même waa ji moom moo génn rijaal wa adwaar fii dilli saaxibil fayda. yenn sët yi ñuy góorgóorlu Mufiidul Anam bu Cheikh maam Abdallah Niass dañ koo génne. mais lii mooy li nga xam ne si moom mooy dundal kër. waaye ñun boobu ba léegi ñoo ngi ci wax yoo xam ne si nii du jeex ilal abad. maanaam wax moom ndax wax dafa yomb, xam nga tiim sa ordinateur yaani xool Google yi wala dugg ci benn kii noonu, xam nga wax seet masala bi yëpp liñ ci wax maktabatu shamila, yaani après toog di wax, yaani loolu ku jàpp ni dafa jafe da ngay nax sa bopp. wallahi alazim mooy li gën a yomb ci àdduna, ñëpp ko mën. moo tax jamono ji ñëpp nekk nañ ay boroom xam-xam. li ñu war a def te ñun ñëpp ñu war koo taxawee ñun ñëpp pour sagal suñu sëriñ te mooy sëñ Abbas, alal aqal sax ñun ñu jariñu ci dara ci côté boobu. ndax ñun boobu ba léegi ñoo ngi njàng moo xam ne si dañ lay fayal ba sonn, soxna Alimatu sonn bay bëgg dee ci njàng mi, mais njàng moo xam ne si bu ñëwee amul résultat, wala résultat yoo xam ne si ci wax rek lay yem. te waa kër gi ñi ma wax nii ay jàmbaar lañ. yàlla seede na ni buñ leen encouragé woon taxawu leen niñ leen war a taxaw, ay jàmbaar lañ. lii man maa ko wax te xamante nañ ñun ci suñ biir. li may wax ni xam naa ko bu baax a baax. kon nag am na ci loo xam si ñun ñoo ko war a bàyyi xel, ñu dépassé ko. man waxuma mukk pour indi fitna, wallahi alazim bu wax ji mënoon a ñàkk duma ko wax.
bu fekkoon tamit maslaa rek mooy tax kër gi dox, jàpp naa ne ñun maslaa nañ ci benn côté boo xam ne si sax xaw naa jéggi dayoo ci benn côté. te tamit noonu la ñuy yëgee ay yeneen wax yenn saa yoo xam ne si ni yaani day am firnde sax pour te dire, mais teewul dañ ci dëgg suñu tànk sànni na le, ndax dañuy wax ne jàmmu kër Sëñ Abbas moo ëpp doole lépp lu mu, ndax boobu ba léegi fitna lu tolloog fanweeri at ak lu teg, boobu ba léegi fitna amul lenn lu mu jur. amul lenn liggéeyu xam-xam kon bokk luñ mën a wax lu mu jur. léegi nag il faut ñu arrêter ñun ci côté boobu, ñun xale yi au moins ñu jéem a bañ a bokk ci problème yooyu, ndax buñ ko toppee mooy nii la ñuy continuer ba keroog ñuy génn àdduna, suñuy sët yi ñëw, te xam-xam day gën di avancer ji léegi, suñuy sët yi ñëw ak suñu doom yi nii lañ ñuy toogee waate loolu bu kenn jàpp ni am nga maqaama, dara defuñu ko fi la ñuy wax, ay wax rek lañ fi nekkoon, xuloo suba YouTube bi yëpp ñoo ko xuloo, loolu lañ ñuy xasee ñoo dem seen yoon, buñ ko waxul seen làmmiñ sax danañ ko wax ci seen xol. balaa booba nag archive yi ñu yore, kër gu nekk mi ngi yore archive Sëñ Abbas, amul benn chance ñu continuer di yore ay archives yoo xam ne si nii dañ koy barkeeloo ba kenn ku nekk say sët jóge fi, ni da nga koy barkeeloo ba ay janax di ko lekk, janax yi sax dañuy barkeelu ci affaire bu yàggee affaire bi jeex. ban njëriñ la am? lan moo tax mënuñoo bokk ñu toog liggéey archives yi ci war a génn ci mawdu sàngam, ñu jël yooyu noonu fexe ba dugal ko foofu noonu. ñun de incha allah lépp lu nekk ci maktabatu Cheikh Tidiane Gaye loo xam ni si lu war a mën a génn la ci xam-xam muy jariñ, lu ñuy génneel duñ ko fi bàyyi benn yoon di ko bàyyil ay sëte ki doom ak lu kenn xamul, ndax ñun te xamuñu ñuy ñëw ci lan la ñuy nekk. moo tax lépp luñ mën a def te gaaw nañ ko def, te tamit suñu waajur yi xàllal nañ ñu yoon ci côté boobu noonu. ñoom ñëpp dëgg-dëgg ay jàmbaar lañ, ñoom ñëpp ay boroom xam-xam lañ, xàllal nañ ñu yoon ni jàngal nañ ñu lu bari macha allah. kon li ñu war a def rek mooy fexe ba xëntewoo xam-xam, fexe ba xëntewoo loo xam ni si nii day defar kër gi, ba pare tamit ñu nekk jiil boo xam ni si dañuy wax ni kenn mësuta mel ne ñoom ci côté liggéeyu xam-xam. ñu sagal suñ Lamine, sagal suñ Cheikh Tidiane Gaye, sagal suñ Xalifa, sagal suñ Mansour, sagal waa kër suñ Abbas, kenn par kenn. lii mooy yoon, waaye lu dul lii rek gannaaw la ñu jëmale. te tamit nit ñaa ngi avancé bu baax a baax ku gëstu da nga xam ne nit ñaa ngi avancé. am na téere xaalan bu xam si nit ñi commencé nañ cee joxe seen xaalis ci côté murit, day génn. waa surtout Sëñ Fallu yu daaw ci màggal gi day génn, yaani téere. nit ñi dañoo dépassé yi ñuy def nii ñun. moo tax daal maa ngi sàkku daal ñu delloo si waat suñu xel ci côté boobu. photo yi nga xam si moom la ñuy def ka firnde te dajale ci ay nu sax yu bari, bu Pambay Caam mi ngi ci, bu yu Sëñ Abbas mi ngi ci, moom moo ci ëpp, bu Cheikh Tidiane Gaye am na ci, bu bokkul ak bii tas nii waaw, bu Pape Lamine Wade mi ngi ci. photo bi bu leerul ci vidéo bi incha allah danañ ko ku dugg ci Almarjaan fi manshuraati wa amali Cheikh Tidiane ci biir telegram bi, incha allah da nga fa fekk photo ba mu leer nañ. waaw ba pare commentaire bi njëkk ci vidéo bi ku ko bës tamit dana la yóbbu tamit ca telegram ba pour nit ñi bàyyi ci xel. maanaam firnde yi fi am daal moom dañ koo fas yéenee wane tuuti nag laa wax, waaw tuuti lañ ci wane, nekkul loo xam si dañ koy bazarder tamit di ko sànni noonu ak di ko partagante, déedéet. moom ab liggéey rek la fi xaar, ku nangoo liggéey rek bu ñëwee da ciy liggéey. xam naa maa ngi guddal ci audio bi te jubluwuñ ci loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.